léegi nii li yàlla sa borom santaane mooy koo xam ne ci yéen fekke na weer wi na ko daal di woor. naka la koy fekkee yonent yàlla Muhammad moo nu ko leeral. weer wi ak duggam ñu ngi koy xamee ci ak gis. suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi ci la ñuy xamee ne weer wi dugg na ndax hilaal ñu koy demoo ahil la daa bokk ci li tax yàlla saa borom xikma bi tax mu indi ko mooy mawaaqiit linnaas la. qul hiya mawaaqiitu linnaas nit ñi dañ cee mën a xam tàmbali kaayu weer wi fan la weer wi tàmbali fan la tàmbalee. sëñ ba saaxo nag képp koo xam ne yaa ngi koy déggal wallahi sawara la jëmee billahi maa la ko wax ndax yonent yàlla Muhammad la teg nële moom lu muy wax danaan séentu weer ci boppam amut saxut. lu tax su fekkee daa bëgg a sukkandiku ci wax jii te delluwut ci li alxuraan di leeral li yonent bi di leerale alxuraan subaa la muy wax rek lay wax. maanaam moom dafa jéggi dayoo jamono ji nii maanaam dafa jéggi dayoo taman li ma metti mooy doo gis kenn ci ñi diine ñor ñu taxaw lijjanti kii te ponki lislaam yi démb dégg naa ko ma ne arkaanul imaan yi ñuy wax arkaanul loolu suxut arkaanul imaan mbooleem loo xam ne yonent yàlla Muhammad indi na ko saxal ko leerale ko alxuraan moom nee la ko teg te nag day wax ci njéeméer ñëpp di ko dégg te man yaakaar naa biir Sénégal gi l'islam dong lañ fi may nit di ko waxe di ko daanee la noona kenn ñëpp ni teg bis bu laaloon lu bokkut ak l'islam ci nit ñi fonk léegi nga gis mbooloo mu réeré def léegi maanaam lan de presse waaw conférence de presse la bu wóor a wóor soo la ñuy def jeex na waaye lii moom daa amul bàjjan diine islam ji amul baay amul maam moo tax lu ne mën nañ ko ko wax lu ne mën nañ ko ko def lu ne te kenn du wax dara. seex nee na jigéen ji yor mbërëg man ngaa woor te ñu bari ñi ngi koy déggal léegi lu tax mooy ñi nga xam ne jànguñu woon diine démb ba xam ko. man nag duma ko yedd ndax gannaaw moom ci kuréel bopp saytaane la bokk. kuréelu saytaane mooy kuréel bi nga xam ne si seen yoon nekkul ci sallallahu alayhi wasallam seen yoon nekkul ci sallallahu alayhi wasallam am njàngaleem seen yoon nekkul ci képp koo xam ne dama ne dangaa bokk ci ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci sallallahu alayhi wasallam ci kuréelu saytaane yi ci nga bokk. te seytaan nag innama yad'u hizbahu li yakunu min ashaabi sa'ir képp ku ko déggal sa war a ngay teer yi fa ngay teer yi laa wax yàlla xam na dafa ngay teer yi ku jël sallallahu alayhi wasallam teg ko ne yoonam nekkatul ci diine yàlla ji sa war a fa nga jëm kenn wérantewul loolu moo tax képp ko man day maanaam su toogoon ma toog man dama doon jég ñaari laaj laa du dem ak benn laaj ci laay taxaw benn laaj la xam nga dur dàq gi daa mën a ñàkk alxuraan jii ngay jàng feex fu mu bàyyi ko nañ ci jënti alxuraanam jii fan la jógee ndax dafay fekk yonent yàlla ma xam mu koy jàng mu dégg ko fan la jaar ba agsi ci moom beneen ba ca topp mooy moom soo ne ko woon baat bi nuñ koy jànge alif laam miim la lay wax baat bi njëkk ci baat bi nga njëkk a jàng gannaaw Faatiha lu mu lay wax alif laam miim sëñ bi arab du jànge noonu alxuraan bi muy wàcc kenn mësu ko lu tax jàngewu ko alam lu tax jàngewu ko alim lu tax jàngewu ko alum naan alif laa di ko ijji lan moo tax mu ijji ko ijji gi fan la jógee moom moo ko ijjal boppam wala ijji gi daa bàyyi koo ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam nga seex lim leen def
yéen ñi xamut mooy day am lu mu saxal lu bokk ci diine ji am lu muy weddi loo xam ne si maanaa daa bo li muy saxal sax léeg-léeg da nga jàpp ne maanaa jóge wut ci yonte yàlla ma ci yonte bi la jógee misaaloon naa leen ne leen seex maanaam benn rakka mënu koo julli bu jógewul ci sunna benn rakka laa wax julli googu muy julli benn rakka bu ci jógewul sunna mënta nekk man damaa xamul sax lan moo tax mu ñuy wan ni ñuy jullee ñun bu dee alxuraan leer na kay kon na bàyyi ñëpp kenn ko ne maanaam julli si julli bopp la moo tax muy wan ni ñu naan nii lay jullee te rakka ba mu ca njëkk a def lépp ci sunna la jógee nii la njëkk a def nii lii amul ci alxuraan wax naa leen ko lii ba alxuraan jeex lii amul ci lii te moom nii la def man Cheikh fu mu jógee lii Cheikh foo jële lii maa la koy laaj lii foo ko jëlee lii beneen ba ca topp mooy allahu akbar ji nga xam ne moom nga wax fan la ko alxuraan waxee ne boo kàbbaree fekkee da ngay julli neel allahu akbar booy julli yàlla waxut loolu Cheikh fa muy dem mooy wa kabirhu takbiran te loolu yàlla waxutoon ci julli loolu yàlla waxutoon ci julli xamul yàlla doon wax dane wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid walada wa lam yakun lahu sharikun fi mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adulli wa kabbirhu takbira loolu waxutoon ci julli mu dugal ko fii moom ni allahu akbar te yàlla fo xanaa kon boo la nga ne allahu kabir allahu kabir ba tey wa kabirhu takbira ba tey magal nga yàlla ba tey ba tey màggal yàlla loolu ibaara bi wax allahu akbar ji mu wax nii baat bi mu jëfandikoo nii ci màggal yàlla ndax yàlla wa kabiru rek la wax kabiru màggal ko loolu moo tax mu tànn ibaara bi jëfandikoo ne allahu akbar te waxut ne kabartullah màggal naa yàlla li nga wax kabiru nee na kon kabartullah lu tax Cheikh bi nga ne fee nii waxoo kabartullah lu tax nga bàyyi kabartullah dem jël allahu akbar foo jëlee allahu ko fan koo jële benn mooy faatiha ji nga njëkk a jàng kan moo la wax ne la maanaam gannaaw kabar faatiha lay jàng amul ci alxuraan yàlla wax na ne faqra'u maa tayassara min alxuraan la wax lu jàpp ni jigéen ci alxuraan na ñu ko jàng faatiha ji nga njëkk a jàng amul ci alxuraan ji yàlla santaane ko yàlla waxut ne seen kabar bu njëkk na ngeen ci jàng faatiha waxut loolu rukkoo itam ba alxuraan ne rukkoo leen arab bu ne rukkoo ngeen baal ma lii mooy rukkoo ci arab sëgg nii lii mooy rukkoo ci arab boo nee rakaatu ni mooy def naa nii lan seex li nga téye sa loxo yi nga téye fii fan la ko alxuraan indee lii loxo yi nga téye fii beneen bi itam subhaana rabbil azim ji nga wax fii fan la ko alxuraan jàngale yàlla ba mu naan fa sabbih bismi rabbikal azim waxu noonu ci julli te man sax su ma neexee kon mën naa ne astaghfirullah lu tax wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim laay wax yàlla ne nii leen jéglu yàlla kon damay jël wastaghfirullah ji yàlla wax rek daan ne kon dama ko dugg ci biir julli déedéet ceebu jën am nañu ko toggee xam nañu ko toggee rakkaam bu njëkk moo baaxul ci sunna la ko jëlee da koy làqatu sunna la ko jëlee li gën a metti mooy jamono ji nit ñi ci boppam man de yërëm naa képp ku jagut billahi yërëm naa képp ku jagut yërëm naa képp ku jàngu te état bi itam maa ngi sàkku su fekkee ne sama kàddu man mooy nañ wutal lislaam ji aw dig état bi nañ wutal lislaam aw dig koo xam ne dangaa jalgate lislaam sànni saxaaba ya ne le sànni at taabiun ne le sànni mbooleem ulamaul islam Maalik ak Abu Hanifa ak Shaafi yëpp mel seen ijtihaad dara wiru ci ñëw samba sa bopp te déggu arab yow lu ne la feex dégg ba nga des arab olof sax déggu bëgg ñooy expliquer lu mu ñuy expliquer lan la ñuy expliquer lan diina ji liñ ci bëgg a xam lépp yonent yàlla ma jàngal nañu liñ ci soxlaa xam lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu ko ba mu leer nañ jeex na alxuraanul karim mi ngi mel ne li ma waxoon mbokk mi ma ne ko aay yi nga xam ne moo koy nax mooy aay yi wax ne aayaat bayinaat ma jox leen misaal mu leer boo jàngee imam Shaati boo jàngee matnu Shaati bi suñu bële laa ko doon wax Shaati bi ne
wa maliki yawmi diini raawihi naasirun. léegi imam Shaatibi loolu mu wax noonu leer na wala leerul ci kan la leer ki jàng téere bi ndax dana xam ne raawihi naasirun li muy tekki nii ci kaw mooy ki nettali maliki yawmi diin day naasir la mooy bi maanaam mansuur faa'il bi maanaam maf'uul. am na leneen lu Shaatibi di waxaat mooy raagi kisaa yi lay wax nun gi Aasim lay wax ñoom ñoo jàng maliki yawmi diin. man mi tiim téere bi mën naa ne téere bu leere ngi nii te dëgg laa wax waaye leerut ci yow mi ko jàngut. soo demee ci docteur mu bindal la ordonnance xusi xam ñoom noonu la ñu bindee jox la ko ne la jox naa la lu leer mais leerut ci yow keneen koo ko joxoon itam te du ab pharmacien mu leerut ci moom mais boo ko joxee pharmacien doo amuñ ci natt day xool nii daal dugg fii jël bii jël ñoo jox kon docteur bi xam na ne am na koo xam ne moom lii leer na fa moom bu dul ko nag loolu du ko bind nii mu ko bindee dalaa taxwil foofu alxuraan dañoo taxwil ci salaatu salaam dañoo taxwil foofu moo tax aaye leer gim leer mooy taxwil lañu ci kan moo ñu ko war leeral mu leer nañi amut lenn loo xam ne man nga caa dem ak sa bopp ci biir alxuraan ji te fekk yonte yàlla ma am njàng la nuyu ci mënu nekk moo tax mu ne waaw léegi koor gi sa kenn ku ne mën ngaa xam man li gën a metti ci ay mbir mooy kenn ku ne mën ngaa vérifier kenn ku ne ba ci juxaal yi ñi réer ñëpp mën nañoo dem te man gis naa ne même Sénégal gi su fekkoon ne wàllu médecine la duñ may kenn kuy nekk ci télé bi guddeeg bëccëg di wax ci wàllu médecine te jàngu ci dara léegi docteur yëpp génn docteur yëpp ay génn léegi sax gis ko jenn waaye ji wax naan xaal boo lekkee ba noppi di ko lekk baaxut benn docteur génn naan sëñ bi yow lii war a ko wax fan nga ko teg la fan waaw bu dee tegul daal tegul ci xam-xam gis naa docteur bu ko defa nii te wàcc xaal la doon wax xaal képp la doon wax ab docteur génn naa ko sëñ bi lii ngay wax tegul ci benn xam-xam ana ulama yi ci li Seex di wax ni di ci réeral mbooloo mu dul jeex boo nee jullee néew mu ne jullee néew amul njëriñ sang néew amul njëriñ sang néew amul njëriñ jullee néew mu ne alxuraan nee na wa an laysa lil insaani illa ma saa xam nga loolu boo ko déggee itam sa xel da koy daal di nangu fa saas te fekk yi fi di mun noonu yàlla xam nga lu muy jàngale ci aaya jooju mooy nit mënta moom jëfi jàmbur nit jëfi bopp rek la mën a moom yàlla daq ko nit jariñoo jëfi jàmbur yàlla waxut ne wa an lan yantafi al insaanu illa bi ma saa loolu te yàlla dañoo indil ñu jariñoo jëfi jàmbur walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna mada rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman ñun ñoo ngi nii di ñaanal ñoo xam ne fi ñaan gi suñu jëf la ñun ñeneen di ci jëriñu julee ne lum na lu may ñaanal doogu leen su ma ko toppee wax dëgg yàlla daf may génn fi ma nekk nii te man wax dëgg gis naa ne mi ngi yàq lu bëree bëri waaye li metti rek mooy lislaam ni li nga xamee ne amutu dig fu waay neex jaar ñëw suñ jamono yi ñu nekk nii nga xam ne maanaam internet bi daa ubbeeku da ngay diglu loo xam ne sa yaram day daw day metti ci sa xol te doo ci mën dara te xalaatuma ko la ma genn góor damaa waxoon ne ma tool yi ñax mu bëri mi fi nekk dagg ci genn bu ko xeeb dagg ci genn bul ci xeeb dagg gennu ñax ndax man nga caa dimbale doomu aadama ngir yàlla ndax ku fekk waa ji di wax naan laaya sàngam ni mokkale yooyu xam nga téere ya muy dellu noonu lañ jàngalee ñoom waaw boo ko doon laaj ab laaj nanga naan ko waaw yow laaya ji nga wax ne maanaam mooy 39 kan moo wax ne laaya ji fii la tàmbalee yam fii man loolu kan moo ko jàngale kan moo wax ne laaya ji shahru ramadan mi ngi daanoo fii li ci gën a xoromu nag mooy day wax loo xam ne ñi muy waxal dañoo amul xam-xam waaye kon dañ koy téyewaat foofu ci misaal bi mu waxee ne xibla bu njëkk ba bañ daan jëm laataa ñuy jëm ci kaaba gi nangu na loolu nangu na ne am na fu saxaaba yi daan jëm fu bokk rek kaaba gi loolu nangu na waaye suñ ko laajoon nangu ñu ko nangu foo ko teg fan nga ko teg maanaam fan nga teg ne saxaaba yi doon nañ jëm fu bokk la kaaba gi mën na laa wax ne ndaxte yàlla moo wax ne
maa wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha ñu laaj ko foofu ab laaj mu tontu fa tontu boo xam ne si amut preuve ci alxuraan mooy lan nee na fa saxaaba yi daan jëm maanaam da ko delloo ci millatu Ibrahim xanaa moom dafa dugalaat boobu Ibrahima mos a jëm foofu di Ibrahima naka jëm moo tax kaaba la mos a jëm di Ibrahima mos a jëm fu dul kaaba gi kon même tanaqut gi metti gi mooy fa saxaaba yi doon jëm loolu dañ caa toppoon lan millatu Ibrahima loolu fan la ko alxuraan waxee ñëw ci alxuraan benn bi itam mooy loolu aw lay la ci kaw mooy saxaaba yi bu dee fañ doon jëm mooy Ibrahima kon naka jekk ci kaaba li waroon a jëm ndax Ibrahima mos a jëm fu dul kaaba gi kon aajo woon na bu baax ay nit toog ak moom ñoo xam ne ay woroomi xam-xam lañ nag waxuma la ku jóge ci àll ba da ñëw toog ndax mën naa way dem loo koo xam ne si maanaam xamul dara ci diini yàlla ji waaye ñoo xam ne ay woroomi xam-xam lañ ñu toog ak moom inna iddata shuhur inda allahi léegi nañu indil isna asra yooyu ñaata weer la na indi yan weer la inna iddata shuhur inda allahi isna asra shahran yooyu mooy yan la fukki weer ñaar yooyu yan la ak sax léegi boo ne alxaju ashurul maalumaat yan weer la ndegam yàlla nee na ay weer yu ñu xam la yooyu ñu xam anam yan la du ko indi ci alxuraan amu ci te day daw léeg-léeg bërki démb dañ koo laaj azaka mu ne azaka ni ñu koy def nii par at di loolu amul dalil ñu ne ko foo ko teg mu indi laaya jox daa daw jeneen laaya ja mu ne wa fii amwaalihim haqqun li saa'ili ma ne ko demal fële haqqu maalum ja la daw bu àq ji nekkee maalum haqqun maalum léegi anam gannaaw yàlla nee na luñ xam la kan moo koy xamle moom moo koy xamle déedéet yéen bi ko jàngale xadis yi nga xam ne moom lay dàq amu ci benn xadis boo xam dafa safaanoo ak alxuraan sa ñàkk dégg nag ak sa dégg bu gàtt mën naa tax nga jàpp ne lii dafa woroo wala lii daa wuute wala lii daa tebbi lii déedéet fekk sa xel moo gàtt sa njàng moo gàtt waaye yonte bi waxul lenn lu dàq alxuraan te xadis yi buñ ko tegee ne danañ bàyyi lu bëri ci lu ñu mënoon a jariñoo ci ay jikko yu rafet laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi loolu njariñ ci nekk li nekk ci njariñ foofu qul amantu billahi thumma istaqim loolu ndax daa safaanoog alquran safaanowuñ inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu mooy laay jooju an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak loolu mooy jan laaye yaa ayyuha alladina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi mooy ka annaka taraahu foo mënoo fa àgg fa in lam takun taraahu dañu doon mooy fattaqullaha masatatu yonent yàlla Muhammad hadiis bi day gën a firndeel alxuraan ni mu foore ndax hadiis yi dafa ñëw di gën di leeral alxuraan ni mu réyee ndax waxam ji day firi alxuraan te daa doon ab sag lool ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam yàlla teg ko ci kanam jaam ñi muy pratiquer loo xam ne ci la lislaam di leeree moo tax saxaaba yi mosuñoo nangoo def dara te fekk di gisuñu ko mu def ko ba àggal seex bu aju woon Màkka aj xoromu lay aj ndax kaaba bi moom bu ko wëree du ko wër juróom-ñaar moom ndax juróom-ñaar ñu alfaan xanaa ñëw wër gunu moom neex ko rek mu ne wër naa ko Safa ak Marwa itam bu ko doon dox xam naa beneen la koy dox waaye juróom-ñaar yi moom du xalaatu Arafa moom du fa teg tàngam mbaa bu fa tegee lan la fay def Mina waxuma ay waxam li ñëwut ci alxuraan te ñëw ci sunna dafa bëri te loolu lépp alxuraan moonu delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadiis yi nag fi mu jaar ba yegsi moom la xamut moo tax boo fekk quraan yoon yi kenn ku ci xam lu jëm ci maanaam xadiis fan la jaar ba yegsi amu ci ñoom dañoo defe ne rek genn waaye nelaw ba yeewu rek daan ne xadiis yaa ngi nii mel ni imam Buxaari jëlee imam Buxaari salaatu diggante bi mu génnee àddina ak léegi ni mu toll imam Buxaari defut lu may dafa dajale képp la def suusu dara diw mu dem ci moom muy kàngam ci wàllu mokkal kooko jox ko ab sanad mu dellu ca kooka dellu ci ba yéen ak salaatu riwaayaat yépp même taarix ci noonu la saxe réew mi tey ji bu ñu la doon ne Lat Joor moo def lii da nga fay fekk Lat Joor yow da nga koy fekk
histoire bi nga xam ne si maanaam moo ko indi histoire bi ci nga sukkandiku saxaaba yi ñoo fekke bi yonte yàlla Muhammad di dund lam doon def ñoom ñoo ko xam ñoo ko fekke ñoom ñoo ko nettali ña nga xam ne ñoom la ñu yar muy attaabi'un nekk nettali ko attaabi'un muy attaabi'u taabi'in ba agsi ci noonu kon buntu di diglu koo xam ne amagoo sa àlliwoo bënnagul wax dëgg yàlla mën na laa indil ak réer gu méttee métti te itam lii may wax ni xam naa ci lu leer nañ xam naa ñoo xam ne maanaam sànku nañ te la ko sànk ci li leen sànk ci moom lu bàyyi ci moom lu ñu bàyyi ko li tax may tudd aw turam nag am naa ci sañ-sañ bu baax ndax diine yàlla jii di lislaam ci ñaar laa gëm ne ca la taxaw muy alxuraan ak sunna su ma amee ko am firu tool ne ko taxaw fee di weddi sunna su yent bi di ko sànni na le maanaam dañ koy tudd duut baaraamam ne ci diw bii la ku ko topp sax war a nga jëm laa wax dégg nga maanaam ay waxam ku ko topp maanaam sax war a ngay teeri ji laa wax ndax da nga ciy génne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu muy tuumaal ni ñu naan wa maa yakfur bihaa illa al-faasiquuna loolu fisqu googu ci moom la nekk ay gis ngeen tey ji maanaam ñi xeetoo rek ñooy ànd ñi xeetoo rek ñooy ànd ñi nga xam ne ñoom lay dem di ànd ak ñoom dañoo xeetoo waaw dañoo xeetoo rek am jot gu toll ni gën ak bu dégg ba ca mi ngi ci internet bi te li muy def mu lootaabe ko lool léeg-léeg mu ne la ma nga woon ca sama 25 ba vidéo 25 ba kii bi def xam na ko de yéen yéen a amul jot di ko mu taabaa waaye moom li muy def lu mu lootaabe la lu ma xam la itam fa man shahida minkum shahra falyasumhu moo ma tax di wax loolu wa man kaana maridan aw ala safar ku nekk ci tawat wala nga nekk ci ab tukki boo dogee man ngaa tànn bis yi nga dog nga fay ko ci yeneen bis fa iddatum min ayaamin uxar yuridu llahu bikum yàlla lim bëgg ci yéen mooy al yusra wala nga jàng al yusur Yaaqub loolu la jàng yuridu llahu bikumul yusra yàlla ak yomb la bëgg ci yéen wala yuridu bikum al usra bëggul ci yéen ak jafeñ moo tax képp ku teg sa bopp ay jafe-jafe yaa ko teg sa bopp xoolal islaam ak yombalam boo amul ndox fa in lam tajidu maa'an fatayammamu booy tukki te fekk yaa ngi ci biir koor gi wala nga tawat fekk yaa ngi ci biir koor gi bul dog bul woor ak yombala ngoog wala déet boo dee tukki mën ngaa boole diggante ñaari julli jamu taqdim wala jamu taaxir moo xam tisbaar teg sang wala dem sa gee la yombal gu méttee te yaatu moo nekk ci biir islam ndax yàlla daa bëggul kenn koo xam ne da ngay gàddu yan bu diis gann di sakk-sakkeek moom yent yàlla Muhammad daa bokk ci ay jibul waaye mooy yenni ñu wa yuxillu lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is dog wa yadaw anhum israhum wal aglaal allati kaanat alayhim كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.